Kay déglu kàddu ci Joola kay déglu kàddu ci Pulaar kay déglu kàddu ci Séeréer kay déglu kàddu ci Wolof. Asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen nuyu bu baax tey jii ci turu aji sax ji borom yërmande te di sant yàlla bu baax bàyyi suñu borom Yeesu Kirist mbokk yi te di gërëm ñëpp ñi nga xamante ñu ngi déglu suñu njàngale saa su nekk. suñu xol seet na lool ak mbégte bu yaa bi nga xamante ne am nañu ko mbokk yi du ñu noppee di jóg di sant yàlla bu baax te di ko gërëm ci lépp li nga xamante defal nañu ko mbokk yi bég nañ bu lool ci suñu njàngale bañ ko dooree ba tey jii waaye di ko bég bu baax ndaxte kàddu aji sax ji la dafay kàddu gi nga xamante ni dañ koo soxla suñu giir dund gépp ni ki suñu yaram di soxlaa lekk bés bu nekk noonu la suñu ruu soxlaa di lekk kàddu yàlla mbokk yi di ko dundee bés su nekk. Yeesu Kirist newoon na ca màndik ma nit du dundee mburu rek waaye ak gépp kàddu gu génne ci gémmañ yàlla nit soxlawut di dundee mburu rek ak lekk rek waaye soxla na kàddu yàlla bi nga xamante ni moom mooy dundal suñu ruu moo waral mbokk yi saa su nekk ñu soxla kàddu yàlla di ko jàng di ko niir di ci bàyyi xel bu baax di ñaan yàlla mu dimbale ñu ngir ñu mën koo dund mbokk yi loolu mooy dunduk taalibe Yeesu Kirist mbokk yi kon loolu moo waral bu baax ñuy bég saa su nekk ak di jéem a yaatal ak di jéem a jëmal kanam ak def suñu képp lay kattan sukkandikoo ko ci doole aji sax ji ngir mën a jottali li nga xamante ni moom mooy kàddu gi mbokk yi gannaaw démb waxoon nañ ci lu jëm ci li ñu téere bi di jàngal ci lu jëm ci mbirum mbaax maanaam joxe tabe ci liñ ko mën a faram-fàcce mbokk yi tey jii dañuy gis loolu ban njeexintal lay am maanaam ci nit ki nga xamante ni dafay joxe dafay ji nit ki nga xamante ni dafa baax jëmale ko ci ñenn ñi te di joxe maanaam lan la koy jural ci cappaandaw ga ci dundam ak lan mooy dellusiwaat ci moom ak lan ci boppam la ci bénéfice mbokk yi tey loolu ci boppam la ñu fas yéene gis mbokk yi te nee nañ nit ki nga xam ne dafay joxe dafay barkeel dafay ku barkeel barkeel maanaam soxlaay nit ñi dafay dellusiwaat ci moom yàlla ci boppam dafay màggal maanaam dafay am ndam moom rek mooy am ndam kon nañuy jàng ci 2 Corinthiens saar juróom-ñeent ay juróom-benn mu ne déglu bu baax li mu wax mu ne te lii moo am ku ji tuuti góob tuuti ku ji lu bari góob lu bari mbokk yi nii la ba ci sax nit ñi nga xamante dañu bay fii ci kaw suuf boo leen laajee mën nañu ko firndeel àdduna si wane na ko ni boo jiyee tuuti lu tuuti rek nga am waaye loo gën a ji lu mu bëri ngóob mi gën a bëri te it lu waay ji rek loolu ngay góob loolu tamit àdduna si wane na ko boo jiyee mboq rek ngay góob boo jiyee dugub rek ngay góob mosoo gis kenn koo xamante ni ji na mboq ba pare góob dugub mosuta am kon loolu lu muy tekk mooy nit ki li nga ji rek loolu ngay góob bu fekkee ji nga ci lu baax ngir joxe di nga góob lu baax waaye bu fekkee jiwoo lu baax tamit doo góob lu baax mbokk yi kon kàddu yàlla moo ko wax mu ne te lii moo am ku ji tuuti góob tuuti kon mbokk yi ku ji tuuti di nga góob lu tuuti loolu dafay tëralin bi nga xamante ni kenn mënu ko fay jëlee te kenn ci boppam mënu ko weddi ndax dafay tëralin bi nga xamante ni ñëpp nangu nañ ko mu ne ku ji lu bari góob lu bari nag kon mbokk yi lii mooy li nga xamante moom mooy dellusi ci ñi nga xam ne dañuy ji wala dañuy joxe wala dañuy yëkkati seen ñaq ngir jàppale ñi nga xamante ni yelloo nañ ko kon ci lu jëm ci wàllu mbaax ndimbali bu ñu waxee baax na sukkandikuwoon ci ngistal wala bëgg nit ñu xoole ñu niki ñoo xamante ni ñu baax lañu dañ ñoo musal ngir ñu mën a jëf ju baax ju dañ ñoo musal ngir ñu mën a dimbale suñu mbokk dañ ñoo musal ngir ñu mën a xool xam soxla ñi nga xamante ni soxla nañ ko ngir ñu mën koo ñu mën leen a jàppale waaye ñun defuñu ko ni ko àddina si xam dañ koy joxe di ko wane ci télé wala joxe ko ngir nit ñu bëgg teg seen bët ngir nit ñu gërëm ñu wala ngir nit ñu wax ñu ne ñu baax déedéet mbokk yi dañ ñoo musal ngir ñu mën a wéy ci jëf yu baax yi nga xamante ni moom la yàlla fàggaloon seen njëlbeen ga kon mbokk yi mucc nañu ndaxte jëfu yàlla ci bopp mu ngi ci ñun mucc nañu xam nañ kàddu yàlla gi dañ ko war a jëfee ci joxe ci jàppale suñu moroom ak ci dimbale ñi nga xamante ni néew nañ doole te loolu dafay dellusiwaat ci ñun te loolu ñu ji maanaam dañ koy góob loolu dafay ndigal loo xamante ni maanaam du dañ te kenn mënu koo dindi nit kiy joxe saa su nekk dafay barkeel te kàddu gi nee na joxe moo gën fuuf ka nangu ndaxte mbégte mi ci joxe kenn xamu nu mu toll mbokk yi kon lii mooy dellusi ci ñi nga xam dañoo baax dañoo tabe di may ak di këtt di joxe waxuma ci ngistal
waaye def ko ndaxte loolu lañ yàlla sant def ko ak mbëggeel def ko ngir ko turu aji sax ji mën a yëkkatiku def ko ngir jox ko ndam lépp du ndamu lit du ngir ñu gërëm ñu du ngir ñu dellu ñu njukkal waaye ngir aji sax ji mën a màgg ci li ñu joxe ngir mbégte boobu noonu nga xamante ni jóge na ci nit ki ñu mën koo delloo aji sax ji ndaxte moom rek moo yelloo cant ak ngërëm te mi ngi gis lépp li nga xamante ni ñu ngi koy def mbokk yi kon fii laay yem na yàlla barkeel way leen dem ci YouTube ngir abonné déglu kàddu yàlla gi ba beneen yoon